Assalamu alaykum mbokk julit ci mbokk talibé ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo berndé ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak dañoo ñëw indil leen li nga xamanteni mom mo nek tandor mais défon nañ ko bu ginar wante tay bu jëneum lañuy défar nak inshallah nañ ko bolé ak salade ak touti ñanka tank pour ñi nga xamné dañoo bëgg ak riz chou-fleur pour ñi nga xamanteni mo leen gënal aussi donc sans plus tarder duñu def rek luddul wax leen li ci dem donc dinañ soxla li nga xamné mom moy jëne ku nek façon jeune bi nga amé mom ngay utiliser donc man ma am pampano xamé ngén ko donc moy jeune bu tap bi té nga xamné amul wasintor dinañ soxla aussi li nga xamanteni mom moy suñu épice donc ma am mélange d'épices sel dal di soxla fi Dakar la bo xamné pat la donc buñu défar ba paré kuko amul mën nga jël sa Dakar nga xaw ko xoyal touti rek melni kuy défar genre ñamban yoy donc dañu soxla rek lo xamni dañ koy def ci marinade mi dina soxla aussi sama ay épices épices yi ma fi yenen épices yi mu nek li nga xamanteni mom moy laaj nek ni dinañ soxla aussi li nga xamanteni mom moy ginger mu ngi ni bo amul ginger bu toy buñu graté bi mën nga jël bu poudre bi dina soxla touti li nga xamni nak mom xamewñu ko ci mais mu nek curry touti curry rek la soxla dina soxla aussi li nga xamni mom moy curcuma poivre dinañ soxla tamit touti citron ak li nga xamni tamit c'est optionnel mu nek yaourt nature bi c'est optionnel kuko amul mu nga ko bayyi nonou def marinade bi yep sans yaourt bi mais daf koy day tax jeun bi du waw da koy tendre lo aussi dina soxla touti huile bo am man huile de coco lay utiliser tay inshallah dina soxla touti citron dinañ soxla aussi li nga xamanteni mom ngeen gis fi genre kané la bon enfin du kané bu safa safa saf mu nek cashmere chili lolou lima ci soxla moy xonkay bi nga xamné mom la amé mom dafay melni comme paprika mais mom mo gëna xonk la couleur bu vive la yoré donc ñu dal di koy def pour mu jox ñu couleur bu rouge bi nga xamné mom lañuy wër dinañ poivron yek bagas yi ngeen gis ni lolou benen sauce la bo xamné mom lañuy andal ak mom sans plus tarder duñ def rek du and ak yeen ci wañ bi bismillah voilà dañuy ñew défar suñu marinade bi rapidement donc mu ngi ni gis nga pour yaourt bi quantité jeun bi ma yoré ma ngi soxla wul lu bari ma ngi def danaka ñaari kuduy mak rek la def mu ngi ni donc ñu dal di jël touti ci Dakar bi comme niñ ko waxé won sank touti rek la ci soxla gis nga mu ngi ni wala gis ngeen mi ngi ni donc bu xawé dang ni su la nexé nga doli ci touti encore huile mais man duma bëgg def huile bu bari donc touti ndox lay def pour diluer ko un peu rek nga xamni dina ko mëna ki dina ko mëna diw ci affaire yi gis ngeen tay mom fi dafa tang ben apéro tang bo xamni ar rek ma gawantou gaw nga xamne damay meuna dugat ci bir ndank jeun bi lay bañ mu xegn fofu ci tangay bi motax donc ngi ni ci gaz bi dañ koy rakke ci four bi ku am sa keurign tay mom munuma def keurign parce que comme nima wax rek dafa tang jeur
ma si buggee boyal këriñ moom dinaa ñor fii. Donc mu ngi nii. Léegi nag dañ koy bàyyi mu mariné. Donc pour affaire mariné bi nag moom yow yaay xool bu la neexee nga bàyyi ko ay une heure de temps wala lu ko xaw a ëpp tuuti su la neexee, mais 30 minutes su ko defee rek dèjà mun nga commencé kii lakk sa jën ak affaire yooyu noonu, parce que jën moom voilà mi ngi nii. Donc nii lañ koy def, bàyyi ko muy def ay affaire am ndànk. Léegi nag man dama koy dugal si biir pour muy sedd ndànk, comme ça du tàng. Ki nga xam ne dafa nekk foo xam ni dafa nekkul, par exemple tey jii nga nekkoon parc ba, da ngay wut foo xam ne loo xam ne dafa am glace, ay glaçon, wala nga def ko si sa glacière balaa jën bi di yàqu sa loxo, parce que yenn tàngaay yi daf koy yàq carrément. Donc loolu ñu bàyyi si xel aussi. Donc ñun nii lañ koy defee, après daal di ñëwaat jublu si ñankatang bi ak sauce bi nga xam ne moom la ñuy booleeg affaire yi. Donc sauce bu simple rek lay doon incha allah. Waa gis ngeen de, defe naa tàngaay bee ma jàpp ba xamatuma woon damay def, damaa fàtte dugal sama bagage yi si biir. Donc laaj baa ngi nii ak kii bi tuuti kari ak cumin ak garlic kii bi ginger. Donc mi ngi nii, dama ko siy ñëw rek teg ko si kawam, diwaat ko si kaw jën bi tuuti. Gis nga moom soo ko tegee rek tuuti nga gis mu commencé waat dëgër. Donc même procédure bi rek laay def. Voilà gis nga damay dolliwaat tuuti nii rek si kawam. Ñu dem dugal ko, après ñëw jublu si comme niñ ko waxee woon rek ñankatang bi, ñu taal gaz bi en attendant. Voilà gis ngeen fi mu nekk nii suñu sauce bi liñ koy defaree pare na. Donc mu ngi nii, donc ñu am fi oignon vert, ñu am fi soble. Ku am échalot mun nga ko utiliser, moom mooy dàq, parce que moom moo gën a moins saf que ay sobleek yooyu. Donc ñu am fi kaani ak poivron, donc moom la ñuy def fii. Dañ koy sauté légèrement ak huile de coco, ku mu neex nga def diw wala sa diw ñor. Donc ñu daal di def loolu, bu ko defee nga xamante ni incha allah dañuy daal di mën a ñëw teg ko à côté, daal di ñëw xaar kii ñor ak yooyu restant ingrédients yeeg yooyu, comme ça ñu mën a jublu si kii bi si li nga xamante ni moom mooy chou fleur beeg ñankatang beeg yooyu, parce que ñu ngi togg ñankatang bi, loolu wane naa ko ba tàyyi. Donc ngeen gis rek tey jii suñu togg bi nu mu demee nii incha allah. Voilà gis ngeen, léegi dañuy daal di ñëw, ma def sama huile de coco bi, bismillah. Donc gis ngeen les places yi defandoo, bismillah. Dañ koy sauté légèrement, donc ay 1 à 2 minutes rek lañ koy def gis nga, légèrement. Après dem yeggali ko nag, mariné ko si pour mu lax tuuti gis nga. Voilà suñu sauté ngook pare na, gis ngeen ni mu gaawee, taf nga pare na. Donc dama koy transvaser rek léegi daal di ñëw commencé ko mariné incha allah. Voilà petit mélange d'épices, un peu de sel ak tuuti poivre.
sauce baangi ni jeexna amul moutarde amul dara donc dina dag après rek persil may dem fele ci jardin bi wouti fa quelques persil yoyu def ko ci jeexna tak sauce baangi ni donc mi ngi ni neex lol la def machallah. Voilà, dañuy daldi ñew légui djublu ci togg ci suñu riz chou-fleur bi. Donc li ngeen gis fi ni mo nek chou-fleur bi nga xamni dañ ko gratter ba paré def ko ci ki surgeler ko. Donc mom mo nek ni dama koy jël rek des fois dañ ma doon laaj bu fekke ñu surgeler yi nuñ koy toggé ndax du toy ak affaire yoy nonou donc lool la bëgg woné ni tay rapidement donc ngeen xamni du toy mok boko jëlé jël doomu chou-fleur bi gratter ko moyam donc di len wax ni rek toujours que ni ñi nga xamanteni par exemple dañuy xol liñu lek wala nga am ko xamni dafa amé diabète wala yenn façon fièvre yi nga xamanteni lek luy am carbohydrate muy glucide baaxul ci ñom donc li nga xamanteni lañu mëna def moy manam remplacer ciép yek yoyu couscous yek céré yek bagage yoyu nonu yep remplacer ko par chou-fleur bi di lañ ko mëna lek té du nek di yégal sen taux de glycémie bi di ko yégal ak waccé ak yoyu comme ni muy def rek diabétique yi nga xamni lool mo len di sonal donc riz de chou-fleur bi même bo amulé dara par exemple ñun suñu kër kèn amu ci yenn ci yoyu mais dañuy préférer diko utiliser bu baaxa baaxa baax parce que mo gëna baax ci suñu wër gu yaram dinañu sawarlo doko lek ba paré di tayal ak yu melni ki nonu wala di dis nga xamni da ngay am problème digestion au contraire kay légui fim nek ni dañuy dal di ñew jubali dem sauter ko rapidement jeun bi mom danaka paré na tourner na ben côté bi xam nga ba déjeuner ko wat ak touti ci marinade bi donc dañuy ñew rek xaar benen côté bi donc yenen 5 minutes inshallah mu paré ngen gis ni togg bi danaka paré na gis nga li togg bu gawa gawa la ngen gis feu moyen la ko def ni donc mom kiyam lol la dal secret bi lol la mom duñ ko toggé ak température bu tang tang bi moy comme nu mëna def non high heat damay def lu moyen bismillah ba paré man astuce bi ma ci am moy duma defagum légui diw bi comme dañ ko surgelé won donc damay fexé ba nga xamanteni ndox bi nga xamni mom moy nek ci lo xamanteni dang ko congeler rek boko génné nu muy def ndox bobu lay xaar mu évaporer suko défé inshallah ñu mëna djublu ci affaire yi assaisonnement yek yoy bagage yoy donc voilà gis nga mom ay 5 minutes yoy lay jël mu paré ci biep paré ak yoy donc en attendant muy def ay affaire am jeun bi paré na ma dem téggi ko après ñu nettoyer fi préparer pour ñeu yak nak inshallah voilà gis ngeen bu len def lima def dem tek ko ba paré dal dem di def fi leneen dang koy faté comme dafa gaaw mom taxawal fi nga diko xaar donc man nu melni grawul man ça ne me dérange pas donc damay dal di ñew assaisonner ko touti bismillah dal di jël un peu de sel bismillah dal ci def aussi ñu def touti ci suñu diw ñor wala beurre touti rek voilà ma défalé aussi touti huile de coco comme mom la toggé bobu légui damay rester toujours si même lancer bobu donc ku deful won huile de coco mun nga bayyi def lenen gis nga touti donc ñu ñew mélanger bismillah ngeen gisulen ko ben yon mu toy wala def len gis nga nu muy def ni non lay def non rek lay mel légi nak kumu neex mun nga ci def touti citron dal diko ci souy touti su fekkone tayji lenen la koy bolel par exemple comme ñankatan kessé dama ci def lolu mais buñu faté sauce biñ togg bi dafa am citron donc motax duma ko ci def quoi donc mu ngi ni ciép bi paré na légui ben ingrédient bu muju la ci def nga xamni mom la def ci ñankatan bi yépp ngeen gis ni mo taxone ma wañiko mo nek suñu poivron yi li c'est optionnel poivron bi ak kani bi donc mi ngi ni dañuy def rek ku am sa macédoine bu la nexé à la place nga jël macédoine aussi donc yoy yep ay option la voilà gis nga xamné ciéb bi day rafet neex ba bëgga dé voilà donc ma fay gaz bi rek jeexna tak donc ñu ñëw préparer yak après wan len inshallah
wa kon nak mbokk julit yi mbokk talibé yi ak képp ki nga xamné rek yow yaay safo bérndé sen émission mi ngi won ni ñu indi loon len tay mu nekk nak tandoori bo xamné bu jeun la donc mu ngi ni ñu bolé ko ak suñu ñaari ri comme ni ngeen ko xamé bénn bi nekk ri normal ak bénn bi bo xamné bu chou-fleur la ak suñu sauce bi nga xamanteni gis ngeen ko raken tak mu paré donc ñu daldi bolé salade aussi ci biir pour ñi nga xamné bëgg nañ sama jar gi donc bëgg nañ ko bolé ak salade di len wax ni tay nak émission bi ñu ngi koy jox képp rek ko xamanteni moy gi safo chez bilo plus particulièrement les grandes dames dal di tan si gay nak mom tayji sama wa keur yi nak di tan soxna Sally Diop mang lay koy may diko jox Seneba Sen jox ko soxna sama sister Audibert Caroline Doy ñu la koy jox Seynabou Ning jox nañ la ko Ndey Kebe Aminata Tiandoum sama sister jox na la ko sama frère aussi Bassirou Bokoum fele ci New York ak aussi sama sister donc Ima ak Banna Daf ak sama jumelle mama daf ñu la koy jox duma faté aussi sama benen jumelle bi amoy xamna ni mak mom dañu nara xoccio jeen yi mom dana metti torop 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 lebi bo xamanteni olaf be ko gëna bëgg jeen bi mom dana metti lol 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 donc tay ji ñoo leen jox émission bi di leen wax ni essayer len ko recette bi neexna bari na antioxydant xam nga amna ay aussi comme liñuy wax rek anti-inflammatoire yi nga xamni ñom ñoo ci nek dinañu dimbali bu baax ci côté digestion et tout donc mu nek lek bo xamanteni fune meun nga ko fa yobbu te da fay rafet dina présentable dina neex mais aussi du indil nit ñi ben ñol ñol di len wax ni bu len di faté di partager vidéo yi diko aimer diko liker hein di wax aussi su fekke amna kuy sétante abonné wul bu mu faté abonné té appuyer cloche bi bu ko défé à chaque fois ñu duggal dara dina ko mëna notifier di len jox dig dajé ba benen ak benen xétu recette di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah